jaajëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar di leen nuyu sunu vision ñëwaat ci ambiance nawetaan tey ñu ñëw ci Kaolack di équipe bu mag ñëw fii fekk si leen seen regroupement gis nga ñu toogal nii mooy le grand Pape Seck di coach tey yore ko war ko doxal ki ñu toogal ni sunu ndeyjoor ñëpp xam ngeen ko ci daara ak li ko wër di ancien coach bi def lu bëri ci Kaolack xam naa ne moom par rapport ak waxtaan bi danañ ñëw ci moom ci mu defal nu historique Kaolack fi mu jógee ak fi mu toll ak équipe bi ba mu ko yoree mu defal nu histoire Kaolack parce que c'est important bu ñu paree ñëw ci le coach Pape Seck ci préparatif match bi dañ dugg au niveau technique au niveau aussi préparation jëm ci match bi incha allah du ma def lu dul bàyyi coach ñu bàyyi la nga nuyoo ak Jolof ak àdduna. Merci beaucoup suñu vision maa ngi leen di remercier bu baax di leen sant aussi di am contentement seen ñëw bi fii parce que lii mooy dundal nawetaan bon lii bu amee ñun dañ ci am contentement bu bëri di remercier aussi waa Kaolack yëpp bàyyiwuñu kenn ak ñi nga xam ne tey ñooy suivre nawetaan ci daara bàyyiwuñu kenn parce que lii day wane ne ñëpp benn la diggante daara diggante Kaolack ak Jaksaaw ak Dande ak Manko yëpp benn la dañ ko day wane ne rek nawetaan day boole mais du xàjjale quoi bon nag di remercier bu baax a baax di sant aussi sama coach di Pape Seck nga xam ne tey moom it mu ngi def liggéey bu mucc ayib ci entraînement yi vraiment di ko ñaanal aussi yàlla na ko yàlla may ay ndam bu fekkee moo gën ci nen yàlla na ko yàlla def di am aussi contentement ci sama président Larson moom it mu taxaw ci taxawaay boo xam ne lii moo ko war ci équipe bi mu koy def bu baax a baax bon di remercier ñëpp bon Kaolack nag ñu ngi ko formé en 2015 waaw 2015 dañu formé Kaolack peut-être yàggul lool mais am na ay at ne nii waaw war na am ay at bu ñuy soog a formé yaakaar naa bu ma fàttewul boobu zone B la njëkk a dajal di waa cosaan waaw ñu fubal ak ñoom Kaolack bi ngi formé fekkoon na zone bi nekk benn non boobu coupe du maire la woon coupe du maire ngi daje waaw moo nekkoon suñ premier match ñu ak cosaan ñu ñil 0-0 def tiro bi ñu gagné ñu waaw à part ça football nañ quatre ans yu tegaloo chaque année dañuy dem demi-finale dem nañ aussi ñaari yoon finale finale coupe du maire finale 4 grands finale coupe du maire bokk jom lañ daje mais moom la yàlla joxoon ndam li waaw presque ñun ñoo ko mëne woon ba match bi des ay 3 minutes ñu égaliser ñu dem série aussi ñoom ñu gagné dental aussi 4 grands la woon ñu gagné ñu bon nag loolu ci football la nekk mais chance boobu ñu ñàkkoon nag boobu la ñuy ñaan ñu am ko ci année bii waaw ñu ngi nuyu aussi waa Jaksaaw bu baax a baax yàgg nañ daje trop parce que ñoom it équipe boo xam ne équipe bu baax la équipe bu dem ba jën zonal ci zone A bi yaakaar naa kenn du ko laam-laami équipe bu baax la bon nit ñu ngi ñaan ndam seen kaw mais loolu mooy football Kaolack nag dañu bokk ndey bokk baay bokk bëgg-bëgg booloo ànd nekk benn di ñaan loolu yàlla na ko yàlla yóbbee kanam bon xam naa daal bu soobee yàlla soreetul match bi am mais lu may ñaan nit ñi rek ñu xam ne nawetaan day neexal dama bëgg équipe yëpp ni mu tàmbalee yàlla na terminé nii équipe yi noonu xam ne lii moom fola ak ree nañ ànd di bokk ndey bokk baay xam ne lii football kese la bu jeexee rek jeex na joueurs yi ñu nekk ci biir terrain yi sax mun naa wax bëri ay problème presque dirigeants yi ñooy ak kii supporters yi ñooy gën a sonalaate mais ñoom it nañ xam ne lii benn lépp daara la parce que tey boo seetloo entre Dande kii Kaolack ak Jaksaaw benn la du ñu tàggoo presque ñoom ay partenaires lañ am na ay joueurs yoo xam ne Jaksaaw lañ football cadet ndax mais Kaolack nañ mujj di football senior am na joueurs yu xam ne aussi jóge nañ Kaolack dem di football Timtimol ñuy jóge Timtimol ba si suñ capitaine bi sax football na Dande football na Timtimol bon ñu wane ne lépp benn la léegi ñan ànd ñu def ko ci yoon teg ko ci yoon ñu bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi rafetal lépp xam ne ñoo bokk ndey bokk bàyyi ñu jéem a dundal nawetaan ni mu commencé nag macha allah match yi amagum amul benn violence te yàlla bu mu am te yaakaar naa ren moom nu ma ko gisee nii nawetaan bu exceptionnel la ñuy gis parce que nawetaan moom bu amul violence rek day neex
macha allah bon ñu bàyyi suñu coach aussi moom it am lu mu sànni si équipe am ak ay dëkkandoo. incha allah dañ ñëwaat ci yow coach Seck ñu ngi lay jaajëfal gannaaw la bàyyi nga nuyoo ba pare ñu dugg ci waxtaan bi ci wàllu technique aussi. waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam. man la coach nouveau coach de l'ASC Kaolack maa ngi tudd Pape Seck di rafetlu bu baax seen kii bi émission bi ngeen di def. waa Vision. ñu ngi koy rafetlu bu baax donc xanaa du ñu def lu dul entamer questions yi quoi pour répondre ko incha allah. yaa ngi ñëw ci saison bu bees ci nawetaan muy CNP 2025. D'abord côté Kaolack côté joueur côté recrue bu ñu gisee ni ren équipe bi ñu ci bëri dañoo def ay recrutement yu baax moo tax ñu seetlu ne nawetaani ren dafa am niveau. ba sax pratiquement booy xool ñi naan défenseurs yi ñoo baax ñu naan attaques yi ñoo efficaceul mais le niveau est tellement élevé ba ñu ngi gis ay nawetaan yoo xam ni macha allah neex na lool. Recrue Kaolack boo si doon dellu si est-ce que recrutement bi baax na. waaw sama jàngat pour man li ma fi gis ba pare en tant que joueur. xam naa bu baax joueur qualité joueur. joueur bu ñëwee man mënu ma nax. ok ndax bon donc ba mu ñëwee gis fii recrue yi ñu def je pense que pour man c'est exceptionnel quoi en fait. ñoom ñëpp am nañ benn niveau bi quoi. franchement ay joueurs yi exceptionnel laa fi gis. waaw lu may ñaan moo nekk lu ñuy wane entraînement. xam nga ci jour match bi tey ñu ñëw wane loolu. wan waa daara yëpp que ni ASC Kaolack seen ci recrutement bu exceptionnel lañ def. waaw franchement loolu laa bëgg quoi loolu laay ñaan yàlla. mais xam naa ne moom am na ay joueurs yu baax yu nga xamante ni am nañ potentialité am nañ qualité bi pour mën a wane dara ci match bi. pour tey ñu gagner suñ premier match bi incha allah. waaw bu ñuy dugg par exemple tey ci sa première sortie nga war a dajeeg Jacksa muy derby. sànq coach wax na ko. ay dëkkandoo lañu ñu denn loolu tey ci wàllu mental ci wàllu préparation jëm ci match bi ci semaine bi yëpp façon bi nga xam ne moom nga doon entraîner booy pour ñu mën a dugg ci match bi tey ñu ñëw ci regroupement bi côté mental côté préparatif jëm ci match bi noo ko waajalee. waaw franchement mental bi moom c'était bon ndax dañoo ñëw en tant que joueur la ngay war a insérer ci moom lu bëri moo nekk mu jéem a minimum mu jéem a gëm boppam. xam qualité yu ko war quoi boo defee loolu ci moom ba pare ne ko yow tu as des qualités. lu si des moo nekk entraînement bi. léegi entraînement bi dañooy ñëw indi benn intensité bi bu nga xamante ni moom la ñuy wane après si biir match bi. bu xamante ni boobaa suñ ñëwee ñun instant bi loolu la ñuy ñaan yàlla suñ ñëwee incha allah gars yi dinañ xam ne carrément Kaolack nouveau quoi is back. waaw ñëw na pour dafa am benn modèle de jeu buñ bëgg a indi. mooy maanaam ci côté tactique bi. ci côté tactique bi. waaw donc loolu moo tax ñu def recrue yu nga xamante ni waaw franchement c'est exceptionnel. yow c'est wàllu tactique. tu es offensif défensif wala. je suis offensif. ok waaw ndax ñun suñu système bi 4-2-3-1 la. ok waaw 4-2-3-1 la on a des attaquants qui sont vifs. efficaces et puissants. waaw dëgg la nag dégg naa fii moom défenseurs yi ils sont exceptionnels ndax benn bii moo fi amagum. donc ça veut dire que foofu am na niveau ça fait défenseurs yi ils restent concentrés. waaw ñu ngi concentré su match bi ba pare dañoo baax quoi. waaw mais je pense que ak ñun dinañ gis changement bi incha allah. ndax tey ñu espérer Kaolack tey bokk ci équipe yi nga xam ne au moins tey dugal nañu ci terrain yi nga xam ne pratiquement ñëpp ñu ne dafa dëgër. waaw bu ñuy ñëw côté coach aussi. lan mooy par exemple le secret d'un entraîneur boo xam ne tey dafay gagner match. waaw lenn la rek moo nekk à chaque fois espérer gagner match yi. waaw que lu mu métti parfois dafa am benn système booy ñëwee. oui un coach bu fekkee dañoo ñëw gis ne équipe bi daa taxaw. waaw dinañ xool benn système la ñuy xool. déjouer ko jéem a déjouer ko bënn ko. waaw mais ñun suñu faveur. waaw moo nekk ñun samay joueurs dama naan leen carrément nañ téye bal bi football. ok waaw. on maintient le ballon. on fait jouer on fait circuler le ballon ñun loolu la ñuy jouer. ok waaw. te suñuy joueurs que ce soit ba si gardien bi défenseur ba si gardien bi duñ sànni dañuy dawal bal bi football défenseur latéral milieu terrain on fait améliorer ñu dem si suñ kii nii. ndax ñun loolu mooy suñu kii quoi. mooy seen fort waaw mooy suñu fort. ndax bu ñu sànnee rek suñu milieu terrain yi boobaa dañuy réer. ñu xam nu ñuy footballé. waaw ndax tey suñu milieu terrain sax bañ a fa suñu ñoom loolu mooy seen jeu. naam même lu ñu nekkee ils sont défensifs. ce sont des militaires yoo xam ne ils essaient de tenir le ballon. pour circuler ko. pour mën a football suñu attaquant bi. waaw
ba pare suñu ñëwee xool ne fii nii ñoom ils sont serrés. waaw dañoo ñëw pour def dos rond. waaw ñun danañ ñëw essayer jéem a bënn équipe bi. waaw wala ñu def ay transversal. ndax am nañ ay attaquants yu vif. pour ñu essayer marquer ay buts quoi incha allah. c'est important coach su may dellu si yow pratiquement Kawral tey ni mu bindoo yaa ngi koy wax sànq mais am na ñuy wax ci daara ñu ni tey da ngay équipe yi nga xam ne tey waroon nañu mën a nekk benn gën a mën a yokk seen doole tey par exemple bu ñu jëloon Kawral Timtimol mu am benn équipe est-ce que du gën a yaatu est-ce que yéen a ngi ciy xalaat à l'avenir boole équipe yi ñu nekk benn gën a am doole yéen a koy xalaat. waaw merci beaucoup comme ni nga ko waxee rek souvent loolu gars yi dañ koy wax lu bëri. mais am na loo xam ne aussi. day jafe quoi day jafe trop. parce que équipe yi am na fu ñuy toll dañuy nekk ay rival. waaw loolu moom mënut a ñàkk parce que gars yi li ñuy wax dëgg du yàq dara. dëgg la parce que équipe am na fu ñuy jaar. il faut ñu xaw a noonante tuuti. bëriwul nag parce que du ñàkk quoi. parce que ñun mag ñi mën nañ ko supporter. parce que tey boo seetloo entre ñoom Biram Nayel man. ak ñoom Sambisna bi. yëpp benn lañ. presque lu ñu umpanti dara dañuy waxtaan lu bëri jéem a yaatal lu bëri. mais dañuy xam ne comme day équipe day màgg. te buy màgg day lu màggaaleel. pour nga boole leen day jaf mais demoon nañ ba wax ne loolu dañ ko war a def mais buñ seetaate si biir xal yi xam ne loolu gënalu leen te ñun ñi léegi ay ancien lañ si gannaaw la ñuy topp buñ sañoon nag dañ koy boole mais d'accord mu ko ne danañ def dara te ànd ñoog booy yi yow en tant que ancien coach en tant que aussi ancien ci nawetaan daara ñu min la ci loolu ràññee la tey yow noo jàngatee nawetaan daara surtout zone A bi nga xam ne fa ngay évoluer war bu la neex aussi d'une manière générale noo jàngatee tey niveau nawetaan daara daaw ak ren ak pratiquement li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu violence ak yooyu yëpp yow noonu nga jàngatee ni tey daara ak nawetaan. waaw daara surtout zone A moom xam naa si lu bëri. te maa ngi si suivre lu bëri aussi. parce que boo seetloo comme ni ko sama waay waxee comme ni ngeen ko ubbee léegi rek nawetaan bi léegi dafa am niveau trop. parce que ni fii ñu toll tey bu ñu fubalee plus de 4 matchs wala 5 matchs. wala lu ko ëpp sax boo boole yëpp ci 8-9 match. waaw léegi boo ko defee tey ñu ne match bi benn bii la. waaw da ngay xam ne concentration am na si gannaaw bi mais attaques yi efficacité bi des na lu bëree bëri te léegi nag bu ñuy waxee défenseurs yi ñu ngi góorgóorlu dañu war a attaquants yi tamit ñu ngi góorgóorlu. waaw loolu la ñu wax mais boo jëlee défense bi gardien yi rek naan ñu ngi góorgóorlu mais attaquants yi moom war lañ xoolaat seen bopp. lu si des nag côté violence moom peut-être ren du am. amoon na fi nag mais loolu yëpp manque d'organisation la rek. ak manque de communication te gis naa zone bi taxaw na si taxawaay boo xam ne mu war na jàppale nit ñu bëri parce que yu bëri wàññi nañ ko si biir terrain yi. te loolu day jàppale équipe yi surtout màggal xon yi ba mu ëpp quoi. parce que buñ ko jiitalee rek day indi ay problème parce que équipe bu ñu waxee amul ay sànni amul ay suul amul ay loolu yëpp day neexal nawetaan. te liy gagné entraîneur yeeg joueurs yi ñoo koy liggéey. d'accord que ne tey loo munti def dana ñaanlu mais buñ jël rek favoriser ko ba mu ëpp quoi. xam ne affaire bi football la foofu réer jërul yenn coono yi quoi buñ gëmee seen bopp continuer seen entraînement respecte seen consignes yi coaching peut-être danañ am ay résultats yu gën a baax yi ñuy def nii man nag attaque bi dem ko xeeb trop wax dëgg yàlla war nañ travail bu baax a baax. mais coach foofu laa ñëwee li coach wax attaque bi manque d'efficacité ñëpp ko seetlu parce que bu ñu footballee pratiquement 9 matchs ci zone A zone B bu ñu dajalee match yëpp benn but rek moom moo dugg loolu dañuy wax ni côté attaque c'est vrai que défense yi ñu ngi wax ni défense yi ñoo baax mais côté attaque aussi ni ko coach waxee bu ne défense yi baax na wax na attaquant yi baax nañu ñu def 50-50 mais actuellement on peut dire que ñàkk efficacité te boo nee yow ce jeu da nga ko concentré ci offensif alors que attaques yi ñu gis ni tey pratiquement ça ne marche pas. Est-ce que yow problème boobu aussi yow noo ko waxtaanee ak ñi nga xam ñooy sa attaquant yi. waaw c'est juste que ni foofu travail devant les buts je pense que ni sax. waaw coach yi peut-être dañ kaa fàtte. wala duñ ko liggéey quoi en fait. peut-être loolu moo tax nga woon sa attaquant bi ne ko nii laa bëgg nga taxawee. taxaweel nii bal bi su ñuy nii la war a fekkee. boo defee loolu di nga am position bi boo ko amee nii ngay dóoree bal bi. je pense que loolu soo ko waxee jour bi nga travailler ak moom loolu da nga koy yombal lu bëri. su egsee ba tollu moment boobu foofu rek
xelam day nekk si entraînement bi lu mu doon liggéey ak lu ko coach bi waxoon. kon boobaa ba pare suy dóor mu appuyé ci bal bi kon ça veut dire loolu su kii rek je pense que ni dinañ gis ay buts yu bëri. waaw man loolu laa gis quoi. c'est parce que manque de but bu su amul si attaquant rek c'est parce que coach yi peut-être ñoo xaw a fàtte liggéeyuñ ci efficacité devant les buts bi waaw. ñoo fàtte loolu quoi. c'est très important yaa ngi dajeek sànq coach wax na ko équipe boo xam ni jël na nekk na champion zonal ci zone A équipe boo xam ne aussi am nañ caractère am nañu ginnaaw derrière aussi am nañ benn joueur boo xam c'est le capitaine emblématique de cette équipe défenseur la toujours présent mooy ku mel ni Ibrahima di accompagner équipe bi mel noonu tey ngay dajeek moom nga am une équipe aussi peut-être que expérimentée jeune mais équipe boo xam ne jël na coupe est-ce que amul benn échange psychologique boo xam ne daf la koy jiitoo. waaw foofu danañ ñëw dañ leen jox respect bi quoi. waaw que ni nag waaw mais après à part respect boobu dina leen wan ne football dafa changé. waaw man gëmuma loolu sama jour yi quoi. ok ba pare xam naa seen efficacité ak seen qualité de jeu. waaw donc su ñuy wax si ñoom. peut-être nag dañ leen jox respect bi dégg naa ils sont très physiques. et tout ça. mais man lu may wax rek côté physique boo gis. waaw su bal bi dawee physique ba du feeñati. waaw ñun si on fait circuler le ballon rek. je pense que ni ñoom boobaa dafa am benn taxawaay bu ñu nar a taxawee. te bu taxawaay boobu suñ ko taxawee rek moo nekk dañuy dem récupérer bal par force. boobaa ñoom suñ ko defee rek ñun danañ am lu ñu gënal ñun. waaw te boobaa di ngeen gis li ma la di nga xam ne carrément Kawral Isbak ñëw na ak lu bees tax ak ay jours yu bees tax. waaw c'est important coach avant dernière question ma lay posé mooy tey daara condition ñu ñuy footballé ci naaj bu tàng bi ñu bëri ñu ngi koy déplorer d'abord suuf si pratiquement léegi booy xool stade yëpp am nañu pelouse bu baax suuf si c'est vrai que booy ñu ngi jouer ak qualité bu baax mais suuf si mi ngi yàq jeu bi beneen bi aussi daara war na mën a football guddi donc ba 17h gars yi dem football ñii bu nu reeree ba pare mën a demee stade seetaan deuxième match troisième match mais ba léegi loolu ñu ngi ci am ay jafe-jafe ban appel ngay lancer ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi. waaw merci beaucoup loolu moom presque boo seetloo sax day nuroog gàcce quoi. parce que am na nawetaan yu bëri tey kii championnat bi nekk fii moo leen ëpp niveau sax. mais am nañ ay terrain yu baax. ci football. kon nag damay wax rek autorités yi ñoo war a góorgóorlu. parce que ñoom seen bopp. ñoo war a góorgóorlu. xam ne lii moom buñ leen fi bàyyee wóolu leen teg leen fi ñoom ñoo war a jàppale nit ñi gaa nag ñu ngi def ay effort mais am na yoo xam ne tey priorité la dafa war a am. parce que fii ñu toll tey war nañ dépasser di football ay 15h30 wala yooyu. dafa métti parce que nit tamit am na fu muy toll mun na ko sax indil ay problème te boo seetloo tey bu ñu naan football bi am na lu des. parce que dëgg moo dul am parce que bal bi mun nga ko sànni fee mu dem fee. mu dem foo xam ne soxloo ko fa. am na benn occasion bu ma seetaan keroog xaw ma manqué wala xaw ma. bal bi dem na bay ñëpp yaakaar ne waa ji jot na bal bi mais xamuñ sax bal bi fu mu jaar. waaw loolu day am loolu yëpp day tax dëgg dootul feeñ ci bal bi. waaw moo tax li ngay bëgg football sax doo ko ñemee football. parce que bal bi wuy rebond doo xam fu muy jaar. te yooyu yëpp plaisir football doo ko am. te aussi naaj bi aussi day metti si supporters yi waxuñ waxu joueurs yi nag. oui vraiment. bon war nañ góorgóorlu bu baax même bu fekkente ne dañuy suspendre benn année ñu defar pelouse bi defar lépp ba mu baax. gars yi mën a am jàmm loolu moo gën quoi parce que lii tamit metti na trop. parce que lii mën na indi sax joueurs yi ay problème. waxu supporters yow paa yi sax bu ñu jóg. di seetaani match yi dañu am ay problème da ngay ñëw fekk benn paa toog si barrière yi nii toog. paa bu am ay 40 quelque wala 50 quelque. toog du am bëgg football lool. même du mën a nekk si naaj bi quoi loolu war nañ ci bàyyi xel quoi waxuñu wax xale yu ndaw yi. mais vraiment affaire bu metti mais yaakaar naa ne comme que ñu ngi siy wax bu baax peut-être dinañ ko changer incha allahu rabbi. merci ko Pape. coach ni mu ko waxee. qualité de jeu bi. niveau bi am na. mais le terrain reste xam nga à désirer. parce que baaxul loo mën a football aussi ak cette chaleur boo xam ni dafay bokk ci nekk pression nekk sa adversaire da lay sonal. ak yenn pass yi comme ni ko coach waxee keroog comme match manque bi lay wax dooroon benn bal boo xam ni dafa dem ci camp ba ne dugg na mu rebonde yéeg yooyu yëpp. terrain bi aussi en tant que yow entraîneur en tant que joueur ban appel ngay lancé. waaw loolu moom wax dëgg yàlla man ba mu ñëwee sax. comme ça c'est ma première fois ici. dama ko doon ñaawlu quoi. ba pare booy xool
même les tubaab sax dañ koy wax. ndax ñu ne heure bii nii surtout en Afrique ba pare nga ñëw si Daara Jolof nga xamante ni climat bi amul géej amul dara. nga bëgg a football 3 heures 16 heures. ça loolu moom dafa métti. dafa métti trop jour bi lu mu mën football lépp lu mu mën envie bu ñëwee naaj bi mooy njëkk a nekk sa adversaire. ndax bu bëggee joxe. dafa affaire bi naaj bi climat bi day retenir battement këram bi quoi en fait. te est-ce que sax am nañ ambulance bu baax bu nga xamante ni peut-être ñaanuñ ko yàlla. tey bu fi jour daanu woon tey. pour cardiaque est-ce que dinañ am rapidité boobu noonu pour mën ko sauver. waaw xam nga loolu yëpp dañ ko war a sóoraale quoi. moo tax man lu may ñaan moo nekk carrément lii moom ñu jug si quoi en fait. waaw mbala même bu fekkul sax mën nañ defar pelouse bi ak affaire yooyu. projecteurs yi ñu am projecteurs yu leer nañ nga xamante ni waaw nga mën a commencé 17 heures wala 18 heures. nga am ay match guddi quoi. match yoo xamante ay 22 heures comme ça fii je pense que ni dégg alhamdulilah ba léegi dégguñu violence dégguñu dara. ñu ñaan yàlla ba mu jeexee noonu quoi en fait. waaw mais loolu moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax franchement. merci beaucoup coach ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw merci beaucoup di am contentement aussi bu baax di fàttaliku aussi sama capitaine di Ibrahima Ndiaye. sama boy bu baax la boy bu yaru di capitaine Jaksaaw. xale bu baax di ko remercier aussi. di leen wax waa Jaksaaw aussi nañ xam ne ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey bokk baay mënuñu tàggoo te olof yi dañ naan ay nit buñ mënta tàggoo nañ ànd. dañuy ànd rek loolu ñun benn lañ quoi. léegi ku yàlla jox ndam ku ne nag nangoo xam ne kii yàlla moo ko jox. ku yàlla xañ aussi mu xam ne lii yàlla moo ko xañ nit ki. te football kenn du ko gagné duggoo si biir terrain bi. nii ay wax nii rek moo am. mais football balaa nga xam li nga bëgg noo koy amee bal bi dem nga ak nooy reposer ak nooy contrer ak lépp. si balaa nga koo xam daal nga dugg si biir terrain bi. di ñaax aussi sumay supporteru Kaolack di leen wax équipe bi yëpp jiitu na leen topp leen si gannaawam ngeen xam ne seen équipe ngeen am mooy seen koñ jàppal leen ko bu baax nañ dolli ñu ngi jéem mais nañ dolli bu baax a baax di remercier aussi dirigeants yi nga xam ne ñoom it guddeeg bëccëg ñu ngi daw si licencié yeeg yëpp ak joueurs yeeg yëpp ñu ngi toppatoo bu baax a baax di leen ñaanal aussi yàlla na yàlla yàggal seen ànd di remercier aussi sama capitaine bi blessé tey Ama très grand joueur waaw très grand joueur aussi moom it dafa blessé di ñu koy ñaan yàlla na yàlla def jàmm braquel ma Ama caméra bi quoi gars yi xam ko c'est un très grand joueur mu ñëwaat si jàmm waaw di wax ne vraiment football noonu la souvent nag boo amee benn équipe am yenn joueurs yi tamit da ngay xalaat naan joueur bi lii ak lii mais joueur bu nekk am na remplaçant macha allah am nañu attaquant yàlla na yàlla def jàmm may ñu ndam bu sedd guy di la remercier aussi yéen it ak yi ngeen di def si nawetaan bi vraiment macha allah du stade bi du si ASC di yëpp di yëngatu pour dundal adduna bi wala dundal zone A wala dundal ñaari zone yëpp sax si la ma wax vraiment di am contentement di leen ñaanal aussi yàlla na leen yàlla may télévision nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp yàlla changel ñu aussi suñu terrain ba ñu mën a am pelouse boo xam ne macha allah di mën a football ba 23 heures du matin yàlla mun na ko yàlla amiin merci beaucoup maa ngi remercier merci beaucoup coach ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo. waaw bon di la souhaiter bonne chance aussi. waaw merci bon yéen tamit di rafetlu bu baax émission bi franchement ndax lii moom mooy dundal nawetaan je pense que ni du dundalul nawetaan kese sax kii mais day dundalaale tamit après seen équipe bu championnat yi bi am quoi en fait waaw dina permettre sax yenn jours yi sax suñ ñemewutoon parfois après bu ñuy gis lii ñoom tamit danañ mën a profité pour mën a ñëwaale fii pour jouer si quoi en fait waaw di wax tey yàlla may ñu ndam bu sedd guy si kaw Jaksaaw incha allah xam nga ñi def football ko tamit si fair play waaw supporters yi tamit xam ne supporter ñëw yëngal si suuf waaw joueurs yi yëngal si ñoom yëngal si kaw joueurs yi yëngal si suuf te ni loolu kese mooy kiiwu nawetaan quoi mooy charme nawetaan ok di remercier ñëpp remercier tamit dirigeant de l'ASC Kaolack yëpp merci beaucoup merci coach merci beaucoup gars ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di jaajëfal Cheikh bi nekkoon ci régie bi di jaajëfal Kaolack yëpp macha allah di leen souhaiter bonne chance aussi ci CNP bi ñu nekk ci atum 2025 di leen ñaanal ren yàlla nekk seen ren yàlla mën na ko yàlla def allez merci beaucoup jaajëf gars ñu ngi leen jox di incha allah beneen yoon